walu électricité ñepp xam na né fu électricité amul surtout quartier yu melni xam na police bi sori na fi gendarmerie sori na insécurité bi da fay dor way té buñu xaar bañ jaaxum am fi ni sogay juk ci lool ah ma yaakar ni gis nga ndar bo xolé takal dex takal gi yépp ma sha Allah lampe yu bari na té dama yaakar ni bala ngay defal lampe fo xamné yaakar na ni jëni ñoo ci gën jëri ñoo c'est fi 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 gor yi nek son amuñu lampe ni fexé ba taxawal ko fi de nga mu wax ci lolu nak ah may wo ki nga xamné eh moy mère ndal eh mi ngi def sax ay effort mais mu yokko te yokku gi modi gën geustu zone yi nga xamné eh ñi fi nek ay fakk teud ñoo fi nek ay jambar ay jigen ñu am solo de nga yo xamné mais japp na ci dara ni fexé ba aussi électricité bi ñew ñu yokku aussi li nga xamné ci lu gaaw de nga ndox mi ak assainissement ndax aussi dëkk boo xam ne dañ ko dëkk bàyyi rek nit ñu dëkk n' importe comment te assainissement amul dégg nga et loolu tamit doon na loo xam ne dafa métti waaw may yaakaar ne rek ñun ñëpp bu ñu ci jàppee macha allah dana ko def man defoon naa lu mat 300 groupement yu mel nii yoo xam ne macha allah au moins am na ci 50 wala 60 yoo xam ne ba léegi ñu ngi dund am seen ay financement bokk te macha allah ay jigéen ñoo xam ne am na ci ñoo xam ne tey jii ñi ngi am ay 10-15 millions ci seen caisse li ñoo xam ne et dërëm ak ñaar dërëm ak astuce bu ma daan joxe lan doon dajale ba toll fii kon loolu tax ma gën ci sawar et bëgg aussi financement yi nga xam ne ñu ngi koy joxe ci réew mi et di ko joxe ci dëkk yi muy àgg ca ñaka yoyoo ndax ka am million wala ñaari million nga di ko financé ko fukki junni kooku dimbale woo ko mais am na ci yoo xam ne fukki junni yooyu comme bourse familiale am na ñoo xam ne xeebuñul ko ñu mel na xaar yàlla xeebuñu ko tey jii bu ñu ko fi indi woon yaakaar naa famille bu ne ñu jox ko fukki junni macha allah bu ñu demee fi lekk ñaari at dinañ gis sotti.